waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag ne léeg-léeg nit faatu ñu naa yàlla na ko yàlla wane léeg diwum sowal bi yàgg nañ ko dégg yàgg nañ koy wax waaye am na ci ay barab yu muy rafet am barab yoo xam ne du fa rafet ci barabu waaraate ak ci barabu jàngale day may sa ko faa contesté bu dee noonu lañ koy waxee may sa ko faa càmbar daal ne yàlla na ko yàlla jéggal yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla gërëm yàlla ko yàlla texeel yàlla ko yàlla noppal ci bàmmeel waaw kay waaye bu dee nag ci yenn barab yi ni ñoom mimmaa yutasaabahu alayhi yi ñu war a mën a pardonner suñ biir ci la bokk yàlla ko yàlla ne ku ne xam ne ne kanaa yàlla na ko yàlla wane di diw daaraam xe jotu ci diw sàngam moo ma jàpp ne texe na te loolu nag alxuraan moo ñu ko xamal ndax moo ne wa man yuti llaaha wa rasuul képp ku topp yàlla topp yonent bi rek fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa xasana ulaika rafiqa képp ku topp yàlla ci lim santaane topp yonent bi ci nam jàngalee kooku moom ñi yàlla xéewale ci yonente ak ay siddiq ak ñi dee ci xare ak ñi baaxoon ba faatu ñooy bokk benn barab kon bu duy faatu yàlla ko yàlla bone diw daa fekk diw mooy mais ca saaxiram la nga xam mooy kaana man yutiixu llaha wa rasul yaa topp yàlla ak yonent bi ca la bokk te nag am na yonent bi noonu alayhi salaam hal la shaqaqta qalba kon jullit bi yaxkumu ala zawahir dañ naan falana zawahir walillahi sarair ñun kaw la ñuy àtte kenn gis daal muy col gu jullite di def li julli ñuy def ci wax ak ci ay jëf dañuy jàpp ne kaana man yutiixu llaha wa rasul bu faatoo ñu jàpp ne texe na kooku bu ngeen faatu ñu ne yàlla ko yàlla wane léegi di loolu dara newu ci yàlla xam na la ca ginnaaw xasdu ba donte nag la gën a yàlla mooy ñooy diw sàngam daal yàlla ko yàlla jéggal yàlla ko yàlla yërëm wala yàlla ko yàlla texeel waaye nag yàlla moom xam na la ci ginnaaw jubluwaay ci baat yi moo maa faral di wax ne ndokk ba yàlla dul déglu nit ndokk ba yàlla dee ko xam ne kenn du ko sax waaw kenn du ko sax moo nit ki li ñu jubloo ñaan xamee sa ko yooyu bari na loolu ñu faral di mel noonu comme léegi di ñaan diw sàngam ñu ne dafa yàlla na rëcc lu mu def ci àdduna léegi ku ne xam ne baat bi ni mel nii mooy yàlla na ko rëccu mooy bu duggee ci bàmmeel am metti rëccu xam ne baaxul la yor waaye fekk ki ñaan xam ne jublu lool yàlla na lu mooy yàlla na metti lu ak yeex a faatoom yàlla na ne ay waay bu ma teel loo xam ne lii laa fekk teewul maa teel a faatu ngeen lu mu doon ci àdduna yi dana ko rëccu ngir xam ne ma nga woon ci fitna waaye bàmmeel a dàq fopp ci moom loolu lañ jublu kon nag allahumma wara il qasd ñaare yàlla ma ngi cee ginnaaw jubluwaaye maam daal li ñu jublu rek su borom subhanahu wa ta'ala man ne loolu lay jàpp ndax innamal a'malu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa day mel ne ba ngay ñaan gu mu doon rek mën na rek minal abdaat loo xam ne boo ko seetee ci sens bii dalay jox lu bokkut lañ ko bëgg a ñaan boo ko seetee ci sens bi mu jox la lañ ko bëgg a ñaan da nga koy jàppee ci anam booba rek te xam ne loolu la yàlla dégg loolu la yàlla atte it wallahu ta'ala a'lam bis-sawaab moo du baat yu garaaw daal ak it walladina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi iimaan alhaqnaa bi zurriyyatihim loolu Alxuraan wax nit ñi fi ne mel ni ñu war a mel ci ngëm yàlla ak wóolu yàlla ak topp yàlla buñ faatoo njaboot yowoon seen ginnaaw tey jéem a nam dabi ca la seen maam yaak bàyyee nekkoon yàlla ne da ba leen di yéegal ci ñooña kon bu fekkee nit dafay nekkoon nekk ci mbaax nekk ci yàlla ji mat sëkk faatu ngal nag yàlla nag yàlla wane léegi diw loolu insha allahu taala dara newu ci lu yanu maanaa lu yàlla la donte nag nit ki it afa aminu makrallah fala ya'munu makrallah illa al qawmul xaasiruun ab jaam du wóolu leneen maanaam daal day jàpp ne lu ko yàlla dig rek leneen mën naa am Sayyidina Umar ibn Xattaab bi mu tollee ci war a faatu metti lu geeg sàkku fañ koy denc ak yónnee Sayyidatu Aysa radiyallahu ta'ala di laaj ñu denc ko fan di ñunti beeg yu mel noonu buñ koy defal ba ne ko yow bokk nga ci yoon saa su tuddoon ne anta min ahlil janna daa wax ne xawma boo xam yàlla da koo ajoon ci jëf ju ma defagut wala jëf naa ci ginnaaw ba lu ko yàq wala déet ab jaam foofu lay toll ci ragal yàlla bu baax waaye bu fa toll ci ragal yàlla ba noppi nag dafa toll ci amaat yaakaar suñu borom ndax yàlla dafa boole ñaari aaya afa aminu makrallah fala ya'munu makrallah illa al-qawmul xaasiruun ab jaam lu mu jub lu mu baax lu mu dëggu na jàpp ne lu ne mën naa xew waaye nag innahu laa ya'smu rahmatullahi illa al-qawmul kaafiruun ab jaam bi lu mu dëng-dëng lu mu laaw lu mu manqué ciy jëf war naa am yërmande yàlla ci xam ne yërmande yàlla xajoon na ko kon nit daa war di peese boppam baynal xawf wa rajaa léegi nag comme ñaan yu mel noonu ci anam googu la waaw ci anam yooyu rek la kon nit daal war naa yaakaar yàlla ba jàpp ne képp kum xamoon zahiruka fi zahir kunta mu'minan haqqan ndax gëm nga yàlla di ko wax di ko jëfe mu di ko gis na jàpp anta min ahli janna bu yaakaar anta min ahli janna man ne diw yàlla na ko yàlla woon léegi loolu dara du ci nekk boobaa insha allah wallahu ta'ala a'lam bis-sawab